gando beeli gonga le nyam salifu njanjori baraka mo tele nda sokka wuri min Allah yumandu kawil jallu mu ñew fi kenen isiko fi ma joko fas bu ndaw bi bi ya 603 dalasi manako man duma fajj kat ganet yaangi sonno dem nga ci docteur dem nga fu nek yalla moy fajj yalla la yalla fajj ma ñaanal ko yalla joko fas bi manako amna benen garab dañ ko dey suru timis benen bi dañ ko bolé karité ak dañ ko sayra yalla def ma joko lolu joko fas bi ak garab bi suru bi ak rayo bi manako fas bi soko takki bu hugene sayam soy sangu baye ko fa moy bu ndaw bi tay ji mo ñew munima amadi sar yalla nga yalla fay yalla na la yalla fay xamé nga ma manako tout rek munima man ma tuglor bu jogé nu futa amé febar ma degga sa tour futa lolu moma isi ndang ma ma am jamang ma ñel fas bi ma nga ñaanal ma yalla saat bi arité na ma saat e bo set lu doon metti ci sama yaray yegatuma dara way xam nga lan la ma isi mu ma di ma ko di mu ne ma fas joodu joodu bu bo ma degga bo xamne lepp lu la ni def mu dem lepp lu la ni dem mu delu wat mom fas bobu la jël sama di sa may fas joodu joodu ma ñaan ko faral ñaanal ci yalla nu mu amé balé mu gis ci yalla bi tam yalla na ci yalla def ga yalla fenc amadi sa leppam yalla ay yonenti bi fas bu mag bi yalla ay yonenti bi fas bu ndaw bi yalla ay yonenti bi xolal doomi adam ku duga kim tan ngay wax motam mané yépp yalla ñu santé ko yalla amadi sa fu mu nekk moy benn adresse bi la séré kunda banjul latir kunda jaman téléphone number bi whatsapp 255 3752 255 3752 gando beeli gonga le nyam salifu njanjori baraka mo tele nda sokka wuri min Allah yumandu.